yàlla mënoon naa koy may jaam yi ñëpp ñoom lu nekk waaye defut ko dafa may ñii xañ ñi may ñii lu tane may ñii ñu ñàkk lool loolu mooy programme yàlla te loolu itam dañ koy nangu saa su nekk kon yàlla nañu yàlla dimbale do nekk dëgg-dëgg taalibe Baay taalibe Baay rawukaay la Baay wax na ne yàlla xamal na ma ne képp ku topp ci man rek am nga fatxu ci yàlla képp ku topp ci man dañ nga ci bokkaale ci yàlla askuru rabbi laysa siriya aqira asadu tabai bari'un min ashirk maa ngi sant yàlla sama mbóot man Cheikh Ibrahima Niass jërmeelut ndax ku gën a tuuti ci ñi ma topp am na fatxu ci yàlla pour nga xam fatxu ci yàlla wëliwu yàlla yi daanañ génn seen ku mënta toog yeewi naa la demal maa ngi dem xaw ma kañ laay ñëw te li dana am rek mooy fatxu ci yàlla buntu bu njëkk bi bàyyi wax ne fiha rijalun zawquhum kal imaamil xaatimi madina gi am nay góor ñoo xam ne seen mos ci yàlla comme imaamil xaatimi kooku nag mooy sunu sëriñ Mawlana Cheikh Ibrahim Cheikh Aziz waxtaanuma pour ñu xam Cheikh Ibrahima rek dañoo war a sant Baay ci lu nekk Sénégal dañoo am koo xam ne dëgg-dëgg ku jara ndamoo la ku jara tiitaroo la koo xam ne fu mu génn rek adresse su Sénégal lay yóbbu Sénégal siggi te doon sëgg bay laa yombi diin sëriñ bi gën a siiw ci àdduna Mawlana Cheikh Ibrahima Niass la doomi Sénégal la kooku mooy ki nga xam ne politiciens yi dañoo amoon complexe ci kanamam ku ma ni Léopold Sédar Senghor dafa amoon complexe ci kanam Mawlana Cheikh Ibrahim dégg naa taarix sofooru Baay moo ma ko nettali min fii ila uzuni dama ko doon dégg ndax man lépp lu may wax lu leer lay doon taarix boo xam ne Baay daje nag Léopold Sédar Senghor ci tali yoonu Dakar ma dégg ko ma woo Jibril Samb ne ko man daa am taarix bu may dégg yàlla na ko yàlla yërëm xaw ma wér na xaw ma wérul waaye nag comme yaa nekkoon témoin ci feeya yow laay laaj mu ne ma lan la ma laaj ko mu ne ma ni nga ko waxee noonu la amee jógee nañ Kaolack di dem Baay ngi dem Ndakaaru Léopold Sédar Senghor mu ngi jógee Ndakaaru di ñëw Popenguine te Baay mi dem Dakar da bëggoon a jël vol pour ziyaare Yonent bi sallallahu alayhi Baay otoom di dem mais sentir na Mawlana Cheikh Ibrahima mu ngi sëggoon di jàng alquran waaye mu ngi sentir na Jibril mu ngi xaw a wàcc tali bi mu si gën a Jibril looy def nii mu ne ko daa mel ni les convois présidentiels la Baay na ko Jibril sama oto bi ci kaw tali bi. ci national sermère bi très bien ñuy dem convoi bi di ñëw chef protocole yi ñu diisoo xam ne lii daal ki ko def du nit ordinaire xaar ñu xool kan la biñ ñëwee convoi yi taxaw oto Cheikh Ibrahima Niass taxaw ñu ñëw ci Baay xool muy Cheikh Ibrahim ñu dem ci Senghor ne ko Cheikh Ibrahima la mu ne c'est le grand marabout du Kaolack c'est le grand marabout du monde kii mooy sunu sëriñ dafa neex a présenté xam nga mën ngaa jël sa sëriñ rek tappal ko lu la neex yi am ak yi amut mais Mawlana Cheikh Ibrahima yàggut ñi fekkee jamonoom ñu ngi fi bind na teg na kaset yaa ngi fi wax na ñuy dégg mu leer na amul dara lu ci lënt dëgg la lu ñu wax ci moom rek dafa nekk ci moom nettali nañ fi may tëjee ci rek ñoo xam ne daf na lu nekk ngir gàcceel Mawlana Cheikh Ibrahima te mustahil la mënta am koo xam ne la yàlla moo pare ci moom ci at yu yàgg nga xam ne jamonoy Baay la mag ñi dañ doon dajee kër gouverneur yàlla def mag ñi war a dajee kër gouverneur ca Kaolack am kenn koo xam ne du ma tudd turam xam naa ko taarix bi miin naa ko mu jógee Ndar ñëw jaar ci maam Khalifa comme xam na ne maam Khalifa ak Baay xëy na ak xawoon naa am tuuti kii ñagas-ñagas te amutoon sax ñagas-ñagas taalib yi la woon rek mu ñëw ne maam Khalifa sa rakk ji tey dinaa ko teg gàcc dinaa ko laaj question ci mbooloo mi question boo xam ne du ko tontu di nga fekk yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci ndeyjooram di nga fekk Cheikh Tidiane ci càmmoñam loo wax ñooñu ñooy tontu looy wax na nga.
ñu dem jotaay ba ku nekk jël kaddu yàlla def na Mawlana Cheikh Ibrahima moom mujj jël kaddu bi mu jëlee kaddu ba daaneel waa ji jóg ne ah man dem naa laaj bu mu bëgg a laaj Cheikh Ibrahima bàyyi na ko bismillah mu ne ko fa la ñu nekk ca Ndar dafa am benn jur boo xam ne dafa nekk ci diggante xaj ak mala diggante xaj ak xar xamuñ mën nañ koo ngénteem mën nañ koo rey ci dëj yi wala nangam bàyyi ne ah da ngeen koy déglu su mbeewee ngeen xam ne xar la mën nañ koo ngénte su boobee nag ngeen xam ne xaj la waa ji teengal question bi lool ne ñun koy déglu nañ ko beewut bawut xaj la waa ji ne ko tegal nañ ko ngooñ lekkut tegal nañ ko yàpp lekkut tegal nañ ko ndox naanut bàyyi ne ko nu adduhu min al amwaat kon dañ koy lim ci way dee yi ku dee nag amul atti assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu